julli yi mbokki taalibe yi yéen ñi suivre seen bi Al Bachir TV maa ngi leen nuyu baax te di leen ziar te di leen jaajëfal bu baax te di la wax ni bu dee yaa ngi doog gis ni vidéo mën ngaa abonné ci seen bi tax xam ne seen bi vidéo yi am solo rek la ñuy def tey nag ñu dikkaat ci xibaar yu bees tax jëm ci mbir mi Serigne Modou Lo Ngabou mi li nga xamante ni moom la ko tuuma yi nga xamante ni moom la ko tegoon xibaar bi dikk na weddi lépp ni tuuma yëpp loolu lépp ay tuuma la waaye benn du ci dëgg ñu ko doon wax naa day tudd soxna jàmbur loolu lépp dëgg xibaar bi weddi na ko moom c'était wicci lépp ay tuuma la woon ay tuuma yu wér la yoo xamante ni ñenn ñu ñuy woowee ci ay taalibam ñoo ko tëggoon complot boo xamante ni tëdd nañu ko lu toll ak 2 mois ci ginnaaw yoo xamante ni tëgg nañu ko di waajal complot bi soxna si nga xamante ni moo fa demoon loolu lépp dem ci kër ga nekk fa di jafal soxna taalibe loolu lépp la tax mu demoon fa lépp ngir complot bee tax xibaar bi weddi na ni tuuma yi nga xamante moom la teg Serigne Modou Lo Ngabou yëpp maanaam lépp ay tuuma la dara du ci dëgg loolu nga xamante ni kon nag alhamdulilah rek la ñuy wax ndax Serigne Modou Lo Ngabou moom ñun mbir moom foo gën woon sax si moom kon nag ne ko ñëpp xam ne jaatal ko bu baax ni liñ ko doon tuumal lépp dara du ca dëgg dara dëgg audio yi nag mën nañ dëgg la audio yi moom mën na waaye appel vidéo bi tamit comme ni ko gars yi waxee appel vidéo yi tamit ni ko gars yi di waxee benn kese la te moom ba mu ko wuyee dafa wuyee kanam ga rek la génne ñu jël ko montage ko ak yeneen appel vidéo kon loolu gën a fas ci xibaar yi nag ak beneen yoon ci jotaay bi kon nag na ko ñëpp yaatal xam ne liñ ko doon tuumal moom dara